سرين باوكرنا وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان سرين باوكرنا كم شاهدت عين الحقيقة عينه وتكصفت عن فتحه النوراني. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi suivre sunu bind rafetal jikko yi te Aynu Mady TV en collaboration ak Mousdajar di ci def seen jaamu yàlla di ci def seen daawa ilallahi rek ndax daawa ilal xayr moo fi des dañuy bañ nit ñi jaaxle jiwaatle ci lii xisba al xisbatu fi diini muy al amru bil maarufi wa nahyi anil munkari wa daawa ilal xayr ñetti élément yooyu noonu mu nekke yàlla ni mu ko tudde gis nga noonu la ñu tegaloo ndax ànd ak ñetti ponki islam yi ponki diine yi ponki diine yi bu ñu fàtte mukk ni islaam a jëkkoon ba islaam matee ñu teg ci iman ba iman matee ñu teg ci ihsaan yàlla door ni akmaltu lakum diinakum diine ji mat na léegi ba mu ne diine ji mat na sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu mat na de waaye na mu tumuranke woon ba muy door dina ni dollu waaye bu boobaa nag texe prospérité mu ngi ñeel ñi nga xam ni dinañu ànd ak moom ca na mu tumuranke fa mu tollu génnuñu ko te mooy ihsaan alxuraan na fa jafe dégg dellu gi di tumuranke mooy ni la ca mujjoon bañ koy constituer mooy jëkka dem te mooy ihsaan bu ihsaan demee période bi mu war a dem iman des fekk islam lu yàgg ginnaaw gi iman day dem bu demee islam rek des fi nañu jàppe ni ci jamono jooju lañu toll ba fi islaam ak imaan ak ihsaan nekkee la wa yanhawna anil munkari amoon sens ndax booba am nañu doole an nahyu anil munkar doole moo koy def bi ihsaan demee imaan ak l'islam des fi la doon période ya'muruna bil ma'rufi ndax booba nit ñi bu doole amatul l'islam amatul doole ba yore jaasi mit amoon nañu kilifa yu ñu nangu muy seeni kilifa buñ leen santee ñu def buñ leen teree ñu bàyyi te al amru mooy loolu dem nañu ba période boobu sax amatul ndax libéraliser nañu lépp libéré xale yi ñëpp yilifatoo kenn ba amru di am ndax amru mooy nit ki nangu ni yaa ko jox yaa ko yilif boo ko ne defal mu def ndax kilifa ma ko ni defal boo ko ne bàyyil mu bàyyi ndax kilifa ma ko ni bàyyil bu ñu demee ba kenn yilifatul kenn ñu koy prôné siiwal ko yëg leeni kenn yilifatul kenn di ko woote ñëpp wax ko ñëpp d'accord ci kon amru bil ma'ruf amatul gaay ñu ni kon lu fi des ñu ni ad da'watu ilal xayr da ngay fexe ba yiw wi nga nekk nag nga ci invité ñeneen ñi boo bëggee koo ci àndal mais dootoo ko imposer kenn fa la ñu toll loolu nag moo waral ñu waral sellal jikko yi ci la ñu mën a tabaxeeti penc ci la ñu mën a tabaxeeti diine di ci yëg al uxuwa nag gis nga al uxuwa mooy jur al xilla gi firi intimité
te yàlla def ni intimité li koy sàmm fii sàmm ko alaxira mooy at taqwa al aqillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqun loolu moo tax ñu war a sàmm uquwa nag fii ngir bañ fraternité bi ñu am ak intimité bi dagg bu ñu delloo yowmal xiyaam uquwa nag li mbokkoo lien la buum la mais lien psychique buum goo xam ni nafsiya la wa nafsin wa ma comme ca nafsu la nga koy yéege du buum goo gis nga yeew ko ak nit ki c'est psychique da lay yeew ak waa ji mook buumu sëy ñooyam kenn du gis lu ñu fas moo ne bu ñu ko waxee rek lien boobu am diggante ñaar ñiñ ko yeewee de uquwa nag da ci am boo xam ni c'est inné mooy ixwatu tiini ak boo xam ni bi ci aqida la ci pas-pas la da ngeen di daje bokk jikko bokk ngëm mu yeewu leen kon lien psychique la boo xam ni bu ko nit ki amee day jur ci ñaar ñi ko seq ku nekk am sentiment bu profond boo xam ni sentiment d'affection lay doon bëgg ñeewante ormal respecté buy nekk diggante ñaar ñëpp ñoo xam ni ñii da leen yeew lien boobule di al uquwa fraternité moo xam bu deret la wala bu pas-pasu diine wala bu ngëm wala bu jikko ju rafet wala bu bëgg sa réew yooyu yëpp shuur lay doon buy tax diggante ñaar ñi ko bokk am sympathie am intimité bu dox seen diggante bu dëggoo day jur ci bakkenu individu bi ay sentiment yu noble yi waral muy am toujours ay attitude yu positive ci dimbalante ki nga xam ni ki moom la ko séqal bu koy pousser ci muy am ci moom ci li ko dal compassion muy li bokk ak moom yëg-yëg loolu nga xam ni mooy yërmande gis nga yërmande li mu doon mooy am yëg-yëg guy nekk ci bakken boobu ma la wax bu fiin ba bu nit pakastaloo nga ni wuy sama ndey jàpp fa mu pakastaloo yow pourtant yow pakastaloo ko waaye yërmande mooy toxal mititu keneen teg ko ci sa bopp ba mu mel ni yow la dal loolu mooy arrahma day war a am diggante ñaar ñu xam ni ñi mbokkoo nañu loola di waral jéggalante nag ki nga yëg ni bu pakastaloo sa tànk mitti yow fa mu pakastaloo nga yëg mu mel ni yow la ba nga ni wuy sama ndey jàpp ko waaye da ngay mën nag bu juumee ba def la lu la waroon a metti indal maqdura nga mënoon a fayu nga jéggal ko position attitude yu positive yooyu ni nga koy amee
ngay amee it yu négative nag yooyu am envers lui laa la wax mais du doon lu koy lor négation ba mooy lu ko war a lor lu nekk nga taxaw contre ko fexe ba da ngay sori lépp loo xam ni lii day lor sa mbokk moo xam li mu koy loree mooy ci bakkenam ya la ngay gaañ wala alalam ngay yàq wala daram lii honneuram doo ko xoos mukk di ko wàññi yonent bi def ni jullit mbokkum jullit la bu ko bëggee bu ko neexee bu ko naqare al muslimu aqul muslim la yazlimuhu wala yuslimuhu wala yaxzuluhu wala yaxqiruhu yonent ne jullit ne yëg ni jullit bu mu dajeel mbokkam la nit nag du tooñ mbokkam du ko jébbal lu koy gaañ du ko beddi du ko xeeb mu ne bi xasabi mri'in min ash-sharri an yaxqira aqaahu al-muslim nee na doy na ñu ni kii di jullit la mais bu ànd ak mbon yeneen ta ko wax ñu ni waa ji day xeeb mbokkum jullitam képp kuy jullit di xeeb sa mbokk jullit yenent nee na la nga ànd ak mbon nee na rëy na ba war laa doy kullul muslimi alal muslimi xaraam jullit lépp lu mu am sous protection la nekk ngir beneen jullit da ko war a protéger damuhu wa maaluhu wa irduhu dereti jullit sous protection la nekk ci jullit yëpp dañ ko war a protéger la alali jullit sous protection la nekk jullit yëpp ko war a sàmmale irduhu deru jullit yëpp ñoo war a ànd sàmmale ko ca la waxe at taqwa haahuna ji ma la waxoon ni yëg leen ni teet sànju borom bi rafetal jikko fi mu nekk mooy ci biir xol kon bu ñu dellusee topp li mbokki al uquwa ya ciy juddoo ci al ulfa bi firi coopération seet ci alquran coopération al ulfa mooy ku ne say capacité intellectuelle ak physique ginnaaw ba nga ko sellalee ba pare nga indi ko ci penc mi ñu indi ko fa ku nekk lu penc mi soxla ca la nga ko acquérir ñëpp jël ko jëfandikoo ko mooy ulfa mooy boole kàttan yeeg xalaat yeeg man-man yi ngir li bëgg-bëggi penc mi yëpp ñu mën a fexe ba amal ko kon mooy coopération yàlla tudd na ko ci alquran daa war a dox diggante ay mbokk yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ba ñu daje fi waat incha allahu te déggal ñu déggloo ñu ko allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanaahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان سرين بابكر نينا كم شاهدت عين الحقيقة عينه
وتكسفت عن فتحه النوراني